asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci ramadaan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy tere watandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi jëleef na ci abdullah ibnu abbas yàlla na yàlla gërëm leen moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor leen su ngeen gisee weer wori leen su ngeen gisee weer bu fekkee asamaan si dafa lëndëm ci yéen ba gisu leen weer ngeen mottali fanweer xadis bi an-nisaa yi nettali na ko an abdillahi ibni abbas radiallahu anhuma qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suumoo li ru'yatihi wa aftiroo li ru'yatihi fa in gumma alaykum fa akmilu al-iddata 30 rawahu an-nisaa waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h33 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom waxtu dog wi 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin